asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julit yi mbokki àddina mbokki réew mi gis ngeen tey ñu ngi toog ak soxna Umu Kulsum Mbaye tabarakallahu ngeen gis mbir mi daaw ni mu demee woon dama ne ren daaw bu fekkoon fukk la ren ñeen fukk la walaay barke alxuraanul karim ci gàmmu ndaru ren gii ci lañ xam doole Serigne Babacar Sy ku ñëw démb ci xadara bi gis doomi aadama yi fu ne la ñu dagg ci àddina ñëw tabarkalla ñëw fii seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy tey ñu ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ni tabarkalla mooy soxna Umu Kulsum Mbaye surtout Cheikh Seydi Aboubacar Sy borom bone kaare bi tey tabarkalla moom lañ jàkkaarloo di ko jox kàddu mu wax ak waa àddina yaay booy ñu ngi lay siyaar. yal na yàlla nangu ziar te boole nu ko ci barke sëñ Babacar Sy. yaay booy dama gis tey convoi bi daaw bu doon ñeent fukk ren dama ni juróom-ñaar fukk la loolu lan la. ah boo xoolee rek nit ñaa ngi di door a commencé añ. billaahi lu yokkuwul baaxul. billaahi te olof mën na dugg ci mbir waaye bu yokkuwul dootul sawar. sëñ Babacar nag mbiram nii la war a demee dafa war a yokk. ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal nag ki xàll muy maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy yal na yàlla dolli leeram ci biir suuf ñaanal nag sunu wasila sunu wéeruwaay sunu sëriñ sunu yaakaar tey ëllëg muy sëñ Babacar Sy yal na yàlla dolli leeram ak leeru rakkam yi mu tëddal ak njabootam gi mu tëddal wax dëgg yàlla vraiment ku ñëw tey xam ni yokkute am na. mais yaay bi nga ñëwee tey gis situation bi riir gi sa xel demul ci keroog bala soxna Umul Xayri si day wax ni la dama laa dénk daayira yi bëgg nga jàppal ma leen ba dara bañ cee wàññi. waaw loolu la waxoon te bu ma amee wér gën ko koo téyal ndax moo ma ko waxoon ni ma sama daayira bii téyal ma ko ndax bëgguma nga dese pusa mu réer loolu la ma soxna mu Xayri si waxoon te man xaw ma lu dul daayira nag daayira rek laa xam maa ngi ciy sant yàlla nag bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla yal na yàlla yokk mbooloo mi waaye nag may ñaanal soxna Daba ndax dañ ne ndar jot na mu dindi xaalis bu bari takk ko jox ma ko ni ma dimbandikoo ko ci gàmmu Ndar kon maa ngi ko ciy sant di ko ci gërëm di ko ñaanal di sant nag waa kër Babacar Diop Njaxeer sa bokk yooyu si fa tabaarakallaahu barki biig la ñëw Tiwaawan def lépp ñoo ànd ci convoi bi nee na ma damay dem fi nii dal waaye maa ngi ñëw école ba kon ñoo ngi koy sant bu baax di sant Daouda waaye nag may sant Sababul Khalifa man sama xel dal na maa ngi nii ñëw nii nojju rek ni koy photo xale yaa ngi ci koñ bu ne nit a nga fa di séddale fa tabarakallahu kon loolu maa ngi sant xale yi bu baax di leen ñaanal di ñaanal seen présidente Mama Khady lu mu am def na ko ci lu mu mën def na ko ci yal na ko yàlla fay ama la waxoon daaw rek sama xel dal na ndax lii dama ciy yëngu te bëgg naa ku ma ci jàppale kon bu dikkee di ci jàpp nii sama xel dal na sant xale yi ñoom Cheikh Sall ak Pape Malick ñoom ñëpp participé nañ ci fa tabaarakallaahu sant nag kër ma yi ba ma amee tolof Ndor ñoo ma ci génne ren jii nagu 1 million lan ma jëndal ci turu Pa Ibra Ba sant leen bu baax tabaarkalla sant Ablaye Ndiaye Ngalgo ci oto yi sant ko ci nagu mag bi ma yeewal yal na ko yàlla fay sant nag Seynabou Gaye Touré ñaari oto la ma jox daf maa jox L200 jox ma 4x4 bu ci nekk mu def ko essence ba mu fees mu jox ma ko ni ma yóbbul sant Diagne si Mbeng moom it jox na ma oto fa tabarakallahu ñoom ñëpp sant préfet ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. li ma jaaxal yaay dafa mel ni nit ñi dañuy njëkkante bu def ci bisu sëñ Babacar Sy bi loolu lan la. nit ku nekk nag yaa xam la mu saf. waaw mel ni xam nañ li ñuy def. xam nañ li ñuy def xam nañ li ñu saf xam nañ li mu saf itam waaye nag sant Pape Samba Diop bu mbaaw de Pape Samba Diop tey toj na Tiwaawan macha allah boole ceeg keesi ndékki yi ma jox boole ceeg déguisement yi ma jox yàlla na ko gën a man amiin yaa rabbal waaw. Pape Moussa Diop yaakaar naa ne bu taxawee ak sama yaay ñàkkul ne am na kàddu yoo war a wax boo xoolee sama yaay tey verte bi mu indi da ngay xam ne verte Serigne Babacar Sy. moom daal sëñ Babacar a koy pikiir te xam naa ne boo ko xoolee ak bi ma gis dem bi ñuy départ Tiwaawan loolu la pikiir loolu laay laaj. Tiyabe. kon rek Tiyabe nga indi. ak uniforme. loolu la ma sëñ Babacar pikiir tey rek laa xam ne. bilaay sëñ Babacar yi nitu yàlla. na ma ko xamee. tëdd biig feebar. fanaan ne tiisu. xëy feebar di jooy ba ni du ma ñëw. diggante bi yëgatuma lu ma metti kon kay xam nga ni sëñ Babacar pikiir ba la. nee naa ko bu dee da ngaa feebar teel nu koo wax ñu xool calendrier xadara bi
puus ndar ba nga wér. mais yaay damaa gis ren tabaarakallahu sa entendement ak waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy damaa gis sa déggoo ak waa kër Serigne Babacar Sy Serigne Abdoul Aziz Al Amine d'accord sa yaay la dénkoon daayira yi waaye Serigne Abdou moo taxaw ñëpp taxaw mu ni Serigne Pape Malick juróom-ñeenti nit ñi ma lay wax ñi la wax konteel ci ñoom ci xadara bi soxna Mukal Sombay ci la bokk ba pare tudde la yaay daara man aw ma saadu ci kër Seydi Hadji Malick ñëpp samay nit la de ñëpp samay xarit lan fu ma ci neex dugg fu ma ci neex lekk amoo fenn sens interdit ma neex commande laal la ñanga ngee ca reer ya fa tabarakallahu biig ci waañ wi la fanaan moog Seynabou Sy ndax Marème doomam moo daan ànd ak xale yi waaye teq-teq day am laal la ñanga mu nga ca waañ wa moog Seynabou Sy kon xam nga man samay bokk mënuma leen a fay ndax su ma santee Aïda Sy mu defal ma sant yaay Safi mu defal ma sant Ndey Marème mu defal ma kon kay aw ma saari ci kër gi soxna Daba mu ko ca reere di ko toppatoo kon man damay sant yàlla rek. nee na soxna Daba Mbaye dafa takk xaalis bu bëree bëri jox ko ni ko maa la ko dimbalee ci gàmmu Ndar mu ngi noonu man daal Serigne Babacar Sy daal moo nu xorom daal moo ma xorom te moo ma pikir mbokk yi mi ngi noonu mbokk yi sama yaay ngi noonu way bi buñ ko wayee di kala yaay xoromu Ndar la ñu war a wax mbokk yi mi ngi noonu Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV sunu yaay ngi noonu moom la Serigne Abdoul Aziz Al Amine waxoon yaayu daara ji tabarkalla gis ngeen ko ren ni mu ñëwee tabarkalla dama ni la convoi bi lu mu gàtt mat na 2 kilomètres loolu nag dooley Serigne Babacar Sy lay wane kon yaay ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan tamay la wér yàlla nga dund téeméer ak ñaar fukk yàlla nga téeméer ak juróom fukk ci barke alxuraan sa dund am na njariñ xadara bi mënuñu laa ñàkk yàlla nga wér yàlla nga gudd fan yàlla yokk sa doole ci barke alxuraan mbokk yi yéen ñi jël seen alal di ko def ci gàmmu Ndar yàqoo leen ko xam ngeen li ngeen di def Pape Moussa Diop Aziz Ndiaye daf maa waxoon ni ma gàmmu laay defaroo waaye am na ñoo xamante ni gàmmu Ndar la ñuy defaroo lu nu yor ci àddina nañ koy def ci gàmmu Ndar su gàmmu Ndar passé yonent bi ak yàlla ak sëriñ Babacar Sy fay leen sëñ Babacar moo ni Ndar gi ma juddoo Louga ga ma dëkk ak Tivaouane ga mu ne waaye li ci neex mooy daa bàyyi fépp 1954 la njëkk a woote gàmmu Ndar xam nga ne Adja Soxna mu Kalsoom mii di jigéen du ni mukk suma doon góor ku dajale mbooloo mii Alaaji Mbeng te li ma ci neex mooy maire yi ñoo gën a bëgg Adja gàmmu gi sol nañuy yëre dugg nañuy kaar togg nañuy joxe nañ ñu naan togg nañu ngalax togg caagiri togg ruy togg sombi togg miswi togg ceebu yàpp ceebu jën vermicelle merkala loolu desel te alaaji kaay mo wax la liñ koy togg li muy neex bu takkusaan jotee ñoom ñëpp ay bàyyi la ñu nekk dem julli ji ba pare yor seen kurus di laazim tey liggéey alaaji Mbeng mer soxna Adja soxna Umu Kalsum Mbay yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu wér magam ja Adja soxna Daba Mbay yaaye ma ko dénk waañ wa jugul te waañ wa dani daayira yi ak taalibe yi kii laa leen dégg Pape Moussa Diop du ma wax ba jeexal te waxuma ci waa Shababul Khalifati waaw jàmbaar la nu Adja Shababul Khalifati danoo dalal sunu xel tabarkalla ni soxna Mukkal Sombay yore daara ji tabarkalla ànd ko ak soxna yi waa Shababul Khalifati awu ko tabarkalla soxna Mukkal Som daaw dafa waxoon ni sama xel dal na bi may ñëw fekk naa xale yi séddale ba mu jeex xam nga ni sañ sa bu rafet bii mu toog fii sànq fekk na ni xam na ni am na relève bu jug ci kawam waa Shababul Khalifati 3 ans la ñu def taal 24 bana dama wax ni peccum liir bu neexee nday jaa téye ca mbagg ya Adja dalay waxtaan loo ci sëñ Babacar ba pare di la jox ngay laal di la roofal ci sa poos Adja yàlla nga gudd fan ci barke yonent bi wax ci mama Khady xale bu am jom la donte boppam la nit mënta wax ci boppam waaye nit ki la xam rek la war a wax Adja sa sët bi li mu def ak xale yi mu àndal lan nga leen di encouragé xanaa ñaanal leen yàlla rek sama xel dal na nag duma leen gërëm dama leen di ñaanal yal na leen yàlla seexlu xadara bii li nu ci bëgg yal nan nu ko eggaleel yal nan nu ko taxawul ba bu Ndar jotatee dañuy ñaan rek xale yi ñëw defar de biig lañ ma woo ni ma bul ñëw wéeroo waaye xam nga sëñ Babacar rek pikiram bi mu jëlee Alhaji Mbay Diop ak Mame Ndokh fi jërë ngeen jëf